jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info dellu soit ak yéen ci actualité defal leen lu ñuy wax round up de l' actualité fas yéene koo tàmbalik actualité judiciaire bu réewum Sénégal xawma ci nguuru Sonko ak Diomaye fan la ñuy waxee ne amul rupture de waaye du ci wàllum justice ndaxte ñëpp ñi nga xam ne amoon nañ ay dossier en suspens ci réewum Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi vidé seen i dossier moo xam Aziz Ndiaye ci dossier engrais bi la moo xam Luc Nicolaï ci dossier bi nga xam ne moom la sekkoon nag kii nga xam ne moom mooy patron Lamantin Bitch justice su réewum Sénégal mu ngi vidé dossiers yi nga xam ne yëpp da caa maanaam traîné woon les pieds léegi nag encore kuréel gii nga xam ne moom mooy cybercriminalité mu ngi abattre benn liggéey bu am solo ginnaaw bi nga xamee ne commencé di teg loxo ñëpp ñi nga xam ne dañoo jël métier saaga wala sosalante wala tuumal ay nit ci réseaux sociaux yi rawatina fu ñuy wax TikTok ak Facebook démantelé na encore benn couple bi nga xam ne danoon yëngatu ci lii nga xam ne moom mooy maanaam yàqum biir wala nu ñu koy waxatee jaay ndaw ndaxte ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëggoon yàq ay ëmb yi nga xam ne dañ ko doon amal dañ ko doon fay lu mat 140 000 francs ñenn ñi nga xam ne dañoo bëggoon am ndaw maanaam lii nga xam ne moom la ñuy wax virginité ñooñu da leen ko doon jaay à 40 000 francs mu nekk li nga xam ne ñu bëri ay Sénégal yu bëri dañu ko doon yitewoo cybercriminalité maanaam démantelé na leen teg leen ci lii nga xam ne moom mooy mandat de dépôt leen ndaxte dañuy amal ay garab yi nga xam ne xarañuñu ci wàllum pharmaceutique léegi nag damay jógee ci actualité boobu noonu ñëw ci benn actualité bi nga xam ne gis naa ne presse réewum Sénégal ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy diingat nguuru Sonko ak Diomaye àdduwuñ ci muy lan muy dérogation bi nga xam ne njiitum réew Amérique di Donald Trump accordé na ko gannaaw ba nga xamee ne njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko dafa yëkkati woon ay kàddu wax ne Sénégal xañ nañ ko benn financement bu toll ci 300 milliards de francs CFA mu jëm ci lu ñuy wax électrification Donald Trump ginnaaw bi nga xamee ne ministre de l'économie sàkku na ci administration Trump levé na maanaam accordé nañ réewum Sénégal benn dérogation bi nga xam ne dinañ wéyal na di financer électrification boobu noonu kon dafa nekk benn mbir bi nga xam ne presse bi daanaka da ko soofantal ñoom daal lépp li nga xam ne luy gàxal wala luy tiimal nguuru Pastef ca la ñuy yëngu waaye lépp li nga xam ne lu baax la parce que 300 milliards ci période bii nga xam ne daanaka USAID dañ ko démantelé ñëpp ñi nga xam ne dañ doon jëriñoo ay aide lu weesu Israël ak Égypte kenn mayu leen dérogation Sénégal bokk si ñi nga xam ne may nañ leen dérogation ci administration bi nga xam ne daanaka fépp la perturbé amul fenn fi nga xam ne bàyyi na ko jëm ci géopolitique mondiale bi ci fànn boobu noonu sax xam ngeen bàkkupaas bi tey adduna bi mu ngi amal benn journée bi nga xam ne dañ koo jagleel kii nga xam ne moom mooy bras droit wu njiitum réewum Amérique di Elon Musk l'homme d'affaires controversé bi nga xam ne dafa am ay mandarga yi nga xam ne dafay yëngatu ci lu ñuy wax lépp lu ñuy wax racisme lépp lu ñuy wax néo-nazi ñoom daal xam na benn campagne bi nga xam ne take down Tesla lu tudd mooy maanaam bëggatuñu daal képp ki nga xam ne da ngaa nekk ci démocratie occidentale yi ngay jënd lii nga xam ne mooy oto bu ñuy wax Tesla ndaxte ñoom daal dañoo jóg pour xeex démocratie dañoo jóg pour faagagal démocratie te jot nañu jàmmaaloog ñoom